ñetteelu pàcc téere bi maa ngi jéem a wane nuroo waale ka nga xamee ne li xew 2023 ak li nga xam ne moo xewoon Sénégal ci 1993 xëy na xale yu bari loolu fekke wuñ ko wala ñim ko fekkee woon tamit am na ci loolu ni fàtte nañ ko ci li xewoon 2093 ak li xew 2023 dafa xaw a nuroo ci fànn yu bari bu ñuy fàttaliku 1993 dafa woon ay élections ya nga xamee ni yu taroon la ci élection yooyu am na juge buñ ci rayoon muy maître Babacar Seye ñi ko rayoon te ñu jàpp leen ci tëj leen ci kaso atte leen tëj leen kaso mooy Amadou Clédor Sène ak Pape Ibrahima Diakhaté ak Assane Diop ñooñu lañ ci jàppoon ni ñoom ñooy lañu tuddee la bande ak Clédor jamono yooyu Sénégal taroon na lool manifestation yi bari na ñoltu ci bari na ay nit ñi nga xam ne manifestation yooyu sax ñàkkal nañ seen bakkan booba groupe boobu ñuy wax la bande ak Clédor avant ñuy def attaque bi contre maître Babacar Seye amoon na ay attaques yu ñu defoon ci ay kër yi responsable politique comme li xew Sénégal ci 2023 ci lakk ay këru Serigne Ndiaye Bouna ay kër ñu Siga Sey Coulibaly ak ñooñu defoon nañ ko am na ci sax ay attentat mooy ci yema taal ay centrale électrique wala ay centrale ndox wala même tirer ay coup de feu ci kër Youssoufa Ndiaye bi nekkoon vice-président du conseil constitutionnel jamono yooyu tamit bu ñu fàttaliku ci la Kéba Mbaye démissionné woon cour suprême conseil constitutionnel lay maanaam cour suprême conseil constitutionnel li taarix indi moo di dafa am doomam ju doon wax Ibba Mbaye nekk un architecte nam si yàlla sa ñu ni am na ay tëkkuñ ko doon tëkku ba doon ko topp bande Clédor bi di ko topp ci VDN bi bu jógee liggéeyam di ñibbi cité Djily Mbaye di ko def li ñuy wax filature di ko menacé loolu tamit defe naa ni bokk na ci li taxoon Kéba Mbaye démissionné ci li taarix indi kon li muy indi moo di li ñu dund 2023 dañu dund lu ñu mel ak ñu ko jege 1993 loolu la ñuy wax naan xëy na l'histoire semble se répéter li ci gën a doy waar tamit moo di ñi nga xam ne dañoo nekkoon ay acteurs ci 2023 ñooñu la am na ci ñooñu nii muy Clédor gis nañ ko ci wetu Ousmane Sonko ak ñooñu ñoo nekkoon xëy na jamono yooyu en 1993 dëkk la bande ak Clédor kon yooyu bu nuroo day xaw a tiital ni mbir mi kët mën naa jéggi dayoo te nit ñi taxawee woon moo di discours bi nga xam ne ñoom opposition yi à l'époque ñu ngi ko doon def contre nguuru Abdou Diouf dañu doon tëkku magistrat yi maa ngi fàttaliku sax ni ku mel ni Jean Paul Dias taxawoon na daal di ci benn meeting parc à Mazout daal di ne magistrat yi bu ngeen joxee victoire Abdou Diouf da ngeen jëndi seen percal loolu yëpp amoon na fii tey aussi tëkku yooyu ñuy tëkku magistrat yi ak policiers ak gendarme yi ak armée bi naan leen jël leen réew mi wala xeex leen wala bu leen nangu li loolu doon nañ ko fi dégg 1993 loolu tamit day baax ñu koy fàttali su ko defee ndaw ñi fekkewul woon loolu wala ñu am ci ab dégg-dégg ñu mën leen a fàttali leen kat lii lu mel nii xewoon na fi kon du fi guléet bu ñuy fàttaliku tamit coow yooyu ak ñolti yi nga xam ne moo amoon 1993 am na ñu ànd ak Ousmane Sonko ña xam ne ñu ngi seen loxo ngi ci woon muy mouvement Moustarchidine boo fàttalikoo amoon na 1994 boulevard Général de Gaulle meeting opposition ba nga xam ne que bari na ay mouvement Moustarchidine ya nga xam ne ay éléments yu bari jàppoon nañ leen ci ndax ci la ñu rey woon juróom benni policier yooyu nii dañoo ko seen oto ci boulevard Général de Gaulle bi ñu boom leen loolu tamit bokk na ci lu ñuy fàttaliku ndaxte 2023 gis nañu ay policiers yi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci yu mel nii ci événement yi nga xam ne xew na fi am na ay ndaw yi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci événement yu mel nii donc kon toujours dañuy war di fàttaliku li xewoon démb bëkk démb ak luñ ca génne ak nu fu réew mi jaar ba tax tey bu mel ni xewee ñu di ko fàttaliku dina baax tu mu nekk loolu nii dañ ciy taxaw seetlu bu ñuy fàttaliku toujours li xewoon 1993 di ko méngale ak li xew 2023 ñoo ngi fàttaliku ni journalistes yi opposants yi jamono yooyu doon nañ leen attaqué Nicolas Balik nekkoon correspondant Radio France Internationale taal nañ fi oto amoon na fi ay attentats à la voiture piégée yi nga xam ne amoon na jamono yooyu ñi nga xam ne dañoo leen tudde woon
xaw ma armée xaw ma populaire xaw ma mooy li nga xam ne xew na fi 2023 ñu leen ci tuddee ay commando Pastef wala force spéciale yu mel noonu xewoon na fi ba nga xam ne doon ay attentat voiture piégée di tëkku journalistes yi surtout journalistes ay RFI ak ay journalistes médias yi nga xam ne ni dañ leen a gën a ràññee ndaxte jamono yooyu médias privés yi bariwul woon doole Sénégal mais ñu ci bari ñu doon déglu opposition mooy RFI ak yooyu donc loolu aussi dañ ko ci nemmeeku woon 2023 gis nañuy attaqué journalistes yi di attaqué ay kër yi journalistes di taal seen i oto di taal seen i kër di leen tëkku kon loolu mën na ni du lu bees waaye loolu lépp li koy indi wala li nga xam ne moom lañ ci war a seetlu mooy état lan moo ci cëram 1993 bu ñu fàttali ko état taxaw na ci jaamaarloo ak ñi nga xam ne ni ñoo doon indi fitna jaamaarloo googu ak fulla ji ak fayda ji nga xam ne amoon na 1993 ñu bari ñi ngi naan que ndax état bi desewul farlu wala yàccaaralul en 2023 gi ci mbir yu mel nii bari nañ nii dañ ni ku fekkee da ngay dal ci état di attaquer magistrat di attaquer police di attaquer gendarmerie di naan président de la république nañ ko génne fa mu ne palais ba mu nekk pour nañu jël ay ndaw ñu dem génne ko palais ba dégg nañ fi sax ni nañ ko daggate ni ñu daggate woon Samuel Doe lu mel noonu bu fekkee état daf ci pattayral état noppi ci waxu ci jëfu ci citoyen bu mel ni man da ciy tiit loolu jàmbat naa ko ci livre bi jooy naa ko ci livre bi te wax naa ne Sénégal rek nga mën a amee fit taxaw caméra yi tiim la rajo yi tiim la journaux yi di ko génn nga koy tasaare naan damay dal ci kaw gendarmerie damay dal ci kaw police damay dal ci kaw justice damay génne président de la république bi këram wala damay taal ay këri jàmbur wala dem leen këri jàmbur ngeen taal ko la fa ne ngeen jël ko te dara du la ci fekk loolu wax dëgg yàlla bu ko ab citoyen bu mel ni man déggee dina ci am njaaxare dina ci am tiit te livre bi def naa ci méngale ma ni yaakaaruma ni Sénégal moo ëpp démocratie France yaakaaruma ni Sénégal moo gën a respecté ay droits de l'homme France yaakaaruma ni Sénégal fi la yoon gën a doxee ka France waaye France ba fa amee coowul gilet jaune ña taxawoon ba dem Champs-Élysées buntu palais ba naan dañuy dugg ca palais ba police France daa taxaw jaamaarloog ñoom jàpp leen yóbbu leen kaso ña leen jiite woon ñu tag leen ay daan yu diis kenn dégg taxawul ni ñii kat ay détenus politique lañu wala nañ leen bàyyi bu yàgguloo bi amee fii coow lu nga xam ne benn xale bu ñu tuddee Nayel bi ko benn policier reyee moom ay manifestation juróom-ñaar téeméeri doomu aadama yu nekk France bokkoon ci manifestation yi yàq ay alali jàmbur lakk ay oto attaqué police attaqué ay mairie dañ leen a teg loxo tëj leen kaso ci li ñuy wax procédure d'urgence mooy lu mel ni xeetu flagrant délit la teg leen ay daan yu diis ña nga ca kaso ba te doo dégg kenn ka nga xam ne dina taxaw naan kat ñii dañ leen teg du yoon wala ñii dañ leen a war a bàyyi wala ñii ay suñu politique lañu. gis nga France ku mel ni sax Jean-Luc Mélenchon nga xam ne day bokk ci ñuy jàppale Ousmane Sonko ba ko yàlla xiiree ci ni naan ñi def kaas yooyu ay révolté lañu waa France yëpp a dal ci kawam ni ko li nga wax waxuwul démocratie kenn du fi wax lu mel noonu république kenn du fi wax lu mel noonu ba wax ja da caa dellu si loolu jàngat bi muy indi moo di am réew nguur am na gouvernement am na waaye opposition am na waaye opposition ak nguur ga dañoo war a seq démocratie seq luy aar république bi seq luy aar jàmm seq la nga xamee ni que mooy sart yi démocratie taxaw ñëpp ñu dox ci beneen mandarga bi may wax ci loolu def naa ko ci livre bi aussi mooy Amérique dafa ne Amérique dañuy wax naan démocratie bu mag la dafa ne Sénégal mënut a jàngal Amérique démocratie mënut a jàngal Amérique droit de l'homme wala mënut a jàngal Amérique lu bari ci ni ñu yore am réew bu fekkee Amérique ba fa Donald Trump ak ay ditam dikkee bañ élection yi dikk envahir Capitole yàq fa garde nationale dafa tiire ci manifestation yooyu ba am ay ñàkk seen bakkan yemuñu foofu dañ leen a jàpp yóbbu leen kaso àtte leen te Donald Trump mi ci boppam ba léegi yoon Amérique mu ngi koy topp di ko jéem a teg ci yoon defe naa ne sax lu mel noonu am na lu mu jàngat ci moom ba nga xamee ne at yi ci topp bi Donald Trump amee ay problème mu tribunal ba mu taxawee ni du ma jéem a wuy ji ay nitam taxaw ñu doo wuy ji ba mu demee ba xam ni que réquisitionné nañu garde nationale pour jaamaarloog moom
da caa teel a génn daal di dem wuy ci lan moo tax nag kon Sénégal mu nekk réew moom ni fii 2023 ñu woo fi nit tribunal ci luñ koy toppee la nga xamee ni que buñ ko woowoon beneen doomu Sénégal mu wuy ji wala du ñemee bañ mu taxaw ni dama wuy ji tribunal loolu defe naa ni que mënuñu ko noppi wala te wax naa ko ci livre bi ma ni amul benn responsable politique ba nga xamee ne Sénégal nga nekk ba Sénégal nekkee Sénégal ba léegi ñu woo la tribunal nga ni duma wuy ji Mamadou Dia mi nga xam ne Ousmane Sonko da koo def royukaay mosu koo def daa wuy ji tribunal Cheikh Anta Diop bi nga xamee ni dañ koo def royukaay mos taxaw ni duma wuy ji tribunal Abdoulaye Wade bi fi nekkoon président de la République dafa wuy ji tribunal fu ñu ko masa woo mos taxaw ni duma dem tribunal Macky Sall bi fi nekk tey yàlla teg ko fi mu nekk président de la République fu ñu ko masa woo tribunal daa wuy ji wala police ku ne fàttaliku na fi bi muy soog a génn taqale ko Ablaye Wade bañ ko fi woo police dafa dem ñu enquête ko déglu ko ma sàmba waxul ma dem ba waxul coow amul Idriss Seck woo nañ ko fi mu wujji tribunal Khalifa Sall woo nañ ko fi mu wujji tribunal Karim Wade woo nañ ko fi mu wujji tribunal Barthélémy Diaz woo nañ ko fi mu wujji tribunal kon lan moo war a tax sénégalais yépp di man di sans morom di responsable politique kuñ ci woo nga wujji tribunal jox tribunal wala justice cëram Ousmane Sonko mën a taxaw nekk benn sénégalais ba nga xamee ni buñ la woo tribunal doo wujji nga ni bañ duma wujji te na nit ñi dem joxe seen bakkan. bu ñuy fàttaliku février 2021 dañu nekkoon ci jamonoy mbas mi mooy li ñuy wax Covid 19 jamono yooyu dafa amul couvre-feu. moo di kenn du mën a génn guddi ndax dañ doon moytu jaxasoo bi ak jaamarloo yi ba nit ñi di wàllante jamono yooyu tamit kuy génn guddi day fekk nga am laissez-passer wala këyit yu la man ne wane ni yow mi que sa génn guddi yoon mën na koo nangu wala mën nañ la koo may Ousmane Sonko nag jamono yooyu député la moo tax xam naa ni situation député mayoon na ko mu war a mën a génn guddi pour doxi ay soxlaam guddi googu ci la génn àndut ak garde corps àndut ak chauffeur dem salon bi ñuy wax Sweet Beauty naam daana fa faral di dem ndax jàpp bi mbir bi xewee xam ne ni yàgg miinoon na fa ba mu fa demee guddi googu mu jote fa ak xale bu jigéen bi xale bi ñu da koo sàkku bi xale bi ñu da koo sàkku Ousmane Sonko jóge fa dem mu dem porter plainte gendarmerie ci la ñu ubbi enquête bi ni kat Ousmane Sonko ak Adji Sarr am na lu dox seen diggante journal bu ñuy wax Les Échos moo jëkk a feeñal mbir mi bi mu ko feeñalee coow li reyoon na ñii ni am naam ñii ni amul ci la ñu waxi complot nguurug Macky Sall daa fabriqué benn histoire teg ko ci ndodd Ousmane Sonko ndax dañoo bëgg nasaxal ko niñ nasaxale Karim Wade ak Khalifa Sall loolu lañ fa faral di dégg Ousmane Sonko ci boppam sax defoon na benn tweet wax ni xamul Sweet Beauty mosu faa teg tànkam moom it wax na ay jegewaaleem ñi nekk ci parti politique ak waa këram waatal na leen ci alxuraan sax ni mosu faa teg tànkam xamu fa loolu sax moo tax ñu mel ni ay maître Abdoulaye Tall wala ku mel ni Bassirou Diomaye Faye dégg nañu ginnaaw bi ñu taxaw ñoom it waat ni Ousmane Sonko mos na seq ak Adji Sarr dara loolu bi mu amee presse bi génn na yeneen xibaar wala ni kat téléphone Ousmane Sonko li ñuy boo jëlee xaralay téléphone yi wane na ni kat jamono ak fan yi nga xamee ne xale bi wax na ni ñëw na fa téléphone am borné nañ ko foofu kon day jafe Ousmane Sonko weddeti ni demoon na fa li ci gën a doy waar tamit mooy Ndeye Khady Ndiaye mi nga xamee ne moom salon Sweet Beauty bu ngeen di fàttaliku Dakaractu defoon na ko interview bi mbir mi soo ko tàkk ci la xamale woon ni Ousmane Sonko client bu baax la dafay faral di ñëw ba sax xëy na ginnaaw bi la soppi waxam waaye waxoon na ay mbir ya nga xam ne dugaloon na wala tuumaal na Ousmane Sonko ci loolu bi nga xamee nag enquête bi ubbeeku na ñu déglu ci Adji Sarr déglu ci ña nga xamante doon nañ fa liggéey déglu ci ay Ndeye Khady Ndiaye ak police ak gendarmerie def lam ca war a def bi enquête bi nag laajee ñu déglu Ousmane Sonko gendarmerie yónnee ko convocation mu bañ ni du wuy ji
bi Ousmane Sonko bañee wuy ji ndaxte député la ni kat moom mënut a wuy ji enquête police te ndax te levé wuñu immunité parlementaire mooy kiiraay gi nga xamee ni député dina ko may ci la ñu ni kon procureur bind ubbi information judiciaire bind juge bi ni ko pour ñu demander assemblée ñu wotee teggi kiiraayu député Ousmane Sonko pour mu mën a wuy ji ci enquête bi loolu nag ci la ñorti yi ak coow li commencé ba bari nañu bëri ñàkk ci seen bakkan fu ñu mas a woo Ousmane Sonko mu wuy ji réew mi doon na nekk ci njàqare réew mi doon nekk ci tiit dina am ay manifestation ya nga xam ne dina am ay jaamaarloo yooyu ni police ak gendarmerie dañ ko doon seq ak ay manifestants yu nekk ñu ci bari ay ndaw lañu loolu lëmbe na réew mi 2021 ba nëgëni jàpp nañ ni li fi xew lu ci bari bu Ousmane Sonko waree wuy ji day taxaw ni kat damay wut sama yoonu bopp damay jaar ànd ak samay nit ñu gunge ma loolu da doon police da doon jàpp ni trouble à l'ordre public la wala kilifa yi duñ ko mosoon a nangu ni ko nag dañ lay jaarale yoon wi nga xam ne ni mooy yoon wu nii boo fa jaaree ñëpp dinañu ñoŋ gis nañu fi ni tamit jour bi nga xamee ni que Ousmane Sonko war na wuy ji dañoo téye cortège am waa police génne ko ci yóbbu ko par force yóbbu ko tribunal ci la coow li commencé ci la nit ñi commencé mu am ay ñooñ ni ñàkkal nañ ci seen bakkan ñi ci ñàkk seen bakkan nag tey bu ñuy def lim bi ëpp na juróom fukk ndaxte fépp fu ñu masaana woote am na ay nit ñi nga xam ne ñu ngi ñàkk seen bakkan ci jaamaarloo yi kon loolu aw tiis la pour réew mi ma jàpp ni nag ci téere bi mbir bu xewee mu indi tooxi doona ju toll noonu ba nga xam ne ay doomi Sénégal ñàkk na ci seen bakkan dina jaar ñu saytu ko leeral ko ba ku nekk li ci sa cër nga xam ko ak ku nekk loo ci taxawee ñu mën koo xam ba sénégalais yi moytu yu mel nan bu ëllëgee bu dee laaj na ko mbir mi nag buñ koy fàttaliku bari na lu ma ci waxoon te dellusi naa ci téere bi ndaxte dañoo jàppoon ay nit ya nga xamee ni que ci manifestants yi dafa amoon ay rebelle MFDC bi ma ko fi jëkkee wax bari nañu ko weddi am nañu ko xam ne dañ ko daal di ni buñ ci dugal ay MFDC bu ñu yóbbu mbir mi fu mu àggut waaye ginnaaw bi àddina dox na ba ñu jàpp ay nit ñi nga xam ne ni procureur de la République taxaw na def conférence de presse joxe seen tur joxe seen sant joxe seen grade ci MFDC wax fu ñu leen jàppee ak ñoom ci procès verbal lu ñu wax ni moom lañ doon def revendiquer sax ni ñoom ci la ñu bokk kon bari na ci ñi nga xam ne def nañu loolu kon loolu ëmpatul kenn ci Sénégal dellusi naa ci livre bi joxe turu ñooñu ak wone seen diggante ak seen MFDC ak nuñ ci sooboo ba dikkoon ci manifestation yi gis nañu fii ci manifestation yi ay images yi nga xamee ne li ñuy wax ay nervi lañ koy tuddee wala ay nit ñi nga xamante ne ay civil lañu ñor ay fital di ko tiire ñu jëm ci ay manifestants gis nañ fi ña nga xamante ni rendi nañ leen ci manifestation wala dóor leen jaasi yaakaaruma ni police ak gendarmerie yor nañu ay jaasi di ko dóor ay nit kon ñi ci dee ci lu mel noonu bari nañ ci li ñu wàññi ci ñi dee loolu lépp li muy wund moo di te wax naa ko ci téere bi dafa bari lu laxasu ci mbir mi ñooñ ni xëy na jàmm taxu leen a jóg wala bëgg nañu foqati nguur gi ci ay anam ya nga xam ne dëppawul ak démocratie loolu nag nañu fàttaliku bi nga xamee ne mars 2021 coow li amoon na fi jamono yooyu di dañoo waroon a déglu Ousmane Sonko ministre de l'intérieur Antoine Diome taxaw na fi ni li ñuy wax ay forces occultes mooy ñooñ ni daal seen pexe bu jubee réew mi dina nasax bokk nañ ci mbir mi ba dañ cee rax ba bëgg a daaneel réew mi loola ba ko Antoine Diome waxee bari na ña nga xam ne dañoo wax fel gémmiñam nangoo wuñ ko déglu ni ko wax ji dafa rëy wax ji xëy na naam rëy na waaye defin wi rëy na te bu Sénégal nekkee ci danger te réew mi fi mu toll dafa nekk ci danger ndax mbir mu mel ni moo tax kon dina jaadu dina laaj ñu mën a wax ku ci bokk ak nu mu ci bokkee ak lan la mën a jur ci tooxi doona wala musiba wala alkande ci biir réew mi loolu nekk na loolu nii dellusi nañ ci livre bi wane ko ci ni que kat ba enquête bi dàmbalee ba léegi bis bu ñu waree woo Ousmane Sonko am na torof ba bis biñ ko attee muy le 1er juin 2023 ba joxe atte bi
ku ne gis naa li xew Sénégal ba parti Pastef sax def communiqué dina armée bi jël nguur gi muy def coup d'état. tolof ak ñoltu yi nga xam ne ni mbir mi indi woon na ko ci réew mi tax na ba ñu lakk fi ay alali jàmbur, lakk fi ay magasin Auchan, lakk fi ay station Total, yàq fi ay këri kilifa, taal leen, indi fitna joñ ni jur na musiba ci réew mi ba nga xam ne ni que jamono yooyu àddina bi yëpp ñu ngi naqarlu wala di tiislu li xew Sénégal. livre bi nag dama cee def benn gëstu ba nga xam ne ni xóot na ci xew-xew yooyu, génn naa ci bis bu nekk date bu nekk la ca xew ak nuñ ca taxawee ak lu ca juddoo. kon ku jàng téere bi di nga gis ci détail lépp li nga xam ne ni moo xew ci février 2021 ba jamonoy tey ji. ci biir téere bi maa ngi ciy delsi ci li nga xamee ni mooy ay lëkkaloo ak ay jokkoog Ousmane Sonko ak waa Pastef ak ay kuréel ya nga xamee ni Sénégal war naa tiit ci jëflante ñoom wala def ak jegewoo ak ñoom. Ousmane Sonko bu ñu seetloo fàttali naa ci téere bi ni ba mu nekkee étudiant université Gaston Berger bu Ndar, booba mi ngi nekk ay année 1995 ba 1999 jamono yooyu Ousmane Sonko nekkoon na ci ay étudiants salafistes ñu doon aaye ay taalibe murit ñu def ay sikkar foofu wala ay taalibe tijaan ñu fay def ay wasifa. dañ leen doon song di leen tas ba sax dafa mujj am dayra murit ba nga xam ne ñoom bu ñu jaamaarloog ñoom pour ñu mën a may tijaane ñu mën a def seeni wasifa. kon loolu ñi jàngandoog moom université Saint-Louis ñu ngi koy fàttali. bari na ci ña nga xam ne ni def nañu ay déclaration ci médias yi fàttali lu mel noonu ni li dox noonu seen diggante xamoon nañ ni Ousmane Sonko ci loolu la mel. loolu nag yaakaaruma ni jógoon na ci ndax tey bu ñu seetloo ni bi mu commencé politique ba léegi bari na ñi nga xam ne ni mooy li ñuy wax ay islamistes dañuy def ay conférence publique di wax ni nañ ko woteel ci élection 2017 wax nañu wane nañ ko seen préférence ou seen tànneef ci Ousmane Sonko. élection 2019 aussi def nañ ko ñëpp di ko gis ñu woote ay ndaje ya nga xam ne ni dañ koo def fii ci ay grand théâtre wala def ko feneen daje fa ni nañu ko kii mooy seen candidat wala kii la ñu war a jàppale. boo seetloo loolu tamit am na ay kuréel ya nga xam ne ni que dañu leen a boole ci islamisme muy ay frères musulmans wala ay mouvement salafiste yooyu nii seeni kilifa du benn du ñaar dañuy jël kàddu di ko biral di wax naan Ousmane Sonko la ñu war a samp Sénégal di yekk lu ne waa Sénégal ak sëriñu Sénégal yi kilifa diine yi naan ka tarixa yi Sénégal dafay war a jóg dañ ko war a fagaagal. loolu yàgg naa cee artu di wax naan que li nga xamee ni mooy raam ci ñag bi la jëm. wax naa fi ni la dal Mali ci islamiste yi ba ñu dal ci Tombouctou armeel ya wala xabru yi ña ñu tuddee ay nit ñu sell ba islamiste yi ñëwee foofu ñoom la ñuy njëkk a attaqué dal ci seen kaw toj xabru yooyu ba sax wax naa ci livre bi jumaa ji nga xamee ni moom la ñuy wax jumaa ji ngari beer nekk Tombouctou képp ku dugg ci taarix xam nga ko nga xam ni jumaa jooju am na lu ëpp juróomi téeméeri at tey taarix la wala carte la médaille la ci Mali wala ci islam ci Sénégal ci Afrique dañ koo dal song ko téere ya fa nekkoon ay nit ñu tuddee ay wàlliw bindoon ko dañee na lakk yàq ko. loolu tamit fàttali naa ko ci livre bi nit ñi nga xam ne ñoo def loolu Mali def ko Irak def ko ci yeneen réew tey ñoo mel ni ñoo bëgg a songu Sénégal te ñi nga xam ne ñoo di ràññeeku ci ñoom di nekk seeni kilifa muy ay Tariq Ramadan ak yeneen kilifa mouvement islamiste yooyu ku ne dégg na ñu jël kàddu biral ni Ousmane Sonko mooy seen nit que nañu ko jàppale que nañ ko dooleel ba nga xamante dina gën a saxal islam ci Sénégal wala seen xeetu islam ba ñu bëgg ñoom ñu saxal ko ci Sénégal. loolu artu naa du benn du ñaar ci loolu di ko wax sénégalais yi. moo tax bi nga xam ne déclaration yi ñëw na day firndeel di dëggal lu ma waxoon démb ak bërki démb loolu tamit benn la ci li nga xam ne tamit gis nañ ko ci mooy diggante Ousmane Sonko ak MFDC
yàgg naa wax ni Ousmane Sonko ak MFDC seen lëkkaloo ak seen jaxasoo Sénégal war na cee am njàqare, war na cee am tiit. nañu fàttali ko ni Ousmane Sonko moo fi jëkk a wax ni Macky Sall bëggul xeetu Joola. loolu ñu mel ni dañ koo taxam mu nekk loolu nii lu garaaw la ci réew mu mel ni Sénégal nga xam ne kenn waasoo du dox diggante nit ñi wala diggante waasoo ak diine. suñu constitution day aaye ab parti politique muy sukkandiku ci lu mel noonu pour ay activité ñu ni déedéet ku mel ni César Atoute Badiate nekk kilifa ga nga xamee ni que ñëpp xam nañ ko ci MFDC muy jaamaarloo ak Sénégal dafa bëgg indépendance su Casamance taxaw na ñëpp di ko dégg ku xool recherche di nga gis ni que taxaw na fi wane ni Ousmane Sonko mooy sol nit mooy ki ñu doon xaar kilifa gi ñu doon xaar gi nga xam ne moo leen war a mën a may li ñu doon wut. Ousmane Sonko mosut a weddi loolu mosut cee démarqué wu mosul wax ni que kat la loolu man dama ciy fóot raxas sama loxo ñu ni déet wax naa fi ni am na ay kilifa ay militants ay combattants MFDC yoo xam ne jàpp nañu ci manifestation yor ay ngànnaay yooyu ni police sax wax na ne ngànnaay yooyu ñoom ci police wala Sénégal jotuñoo am ngànnaay yu xarale yu xereñe noonu kon lu mel noonu tamit bu fi amee yàgg koo wax bañ ko daan wax xëy na naam daan ñu dëkkale néeg yu ne. waaye tey bu ñu demee ba kilifay police wala ay procureurs généraux ak procureur de la république taxaw def enquête ubbi ko ni kat diw ak diw fii la ñu bokk diw fii la ñu jógee kon defe naa ni loolu tamit dellusi nañ ci livre bi pour leeral ko. maa ngi fàttali tamit ci livre bi nii amoon na fi tiis bu awoon dal armée Sénégal moo di ñu nekkoon Gambie nekk ci mission CEDEAO di aar Gambie soldats du Sénégal ñu rey ci juróom-ñaari soldats. jàpp ci ay nit summi leen raamloo leen ci suuf te Salif Sadio ko defoon ñu wane image yooyu mu naqari képp kuy soldat mu naqari képp ka nga xam ne jàmmi réew mi ñor na la mu naqari képp ka nga xam ne doomi réew mi la waa parti politique yëpp sénégalais yi jàmbat ko jooy ko tawatlu ko daal di wane ci seen naqar ci mbir moom kenn mosu cee dégg Ousmane Sonko mu wax ci yàgg nañoo bind Ousmane Sonko na àddu ci lii waa Pastef nañu ànd ci lii wala ni ñoom laale wuñ ci wala du ñu ànd ci lu mel noonu waaye nag mosuñu cee nangoo wax kon loolu Sénégal yëpp fekke nañ ko waaye li nga xamee ne moo ci gën a garaaw te ma indi ko ci livre bi moo ci damaa wane ni 6 janvier 2023 Ousmane Sonko ànd na ak délégation li ñuy tuddee ay sage du Buluf Buluf boo ko xoolee ci booru Bignona la benn gox bu nekk Bignona la ñooña kilifa ya fa nekk ànd ak Ousmane Sonko guddi dem seeti Salif Sadio toog ak moom wax ak moom la ñu wax nag indiwuma ko ci livre bi ndax xëy na njaw des na xambin waaye joxe naa ci livre bi turu ña àndoon ca délégation ba ak ñi fa demee woon xëy na génnul ci livre bi ndax livre bi amul ay photo waaye ay photo sax jataay boobu yor naa ko ba génne ko ci jàngat bi ba ci def nag moo di lan moo war a mën a tax ka nga xamee ne da nga ni da ngaa bëgg a yor réew mi boo yoree réew mi yaay nekk kilifa armée chef suprême des armées mooy président de la république nga war a mën a taxaw ku rey ay soldats toroxal leen yoon di ko wër nga mën a ànd ak ay nit dox ndànk ba dem seeti ko mën a am loo mën a wax ak moom lu mën di doon ba mu jël ay garde corps jox la ko nga bokk ànd ak ñoom ñu nekk ci yow te ma indi firnde yooyu ci livre bi dafa ne loolu kuy tiit war nga cee tiit loolu tamit lu ma indi ci livre bi la indi ci ay firnde ya nga xamee ni que dara mënuñu ko cee dindi lu tollook tarfatal ay ni kon nag moo tax may bamtuwaat ni li nga xamee ne mooy Ousmane Sonko ak parti Pastef taxawaay bi ñu taxawee ci nasaxal état Sénégal nasaxal démocratie nasaxal république kuy doomi Sénégal te jàmm ñor la war nga cee mën a taxaw jaamaarloo ñoom ne leen du ngeen ko fi defe ndaxte kat ñoom dañoo taxaw ni lii loi Sénégal di charte Sénégal yitteelu leen ñoru leen ba sax ni ñuy financer seen xaalisu parti politique dañuy def ay appel de fonds xaalis di jóge fu ne ba di jóge ay kuréel ya nga xam ne mën nañoo am lu ñuy tiit ci ñoom te loolu yoon da koo aaye gis nañ fi du benn du ñaar ministre de l'intérieur di def ay communiqué di leen fàttali naan leen li ngeen di def dafoowul ak yoon waaye taxul ñoom ñu nangu ko dañuy ko def li ñuy def ni dara du leen ci fekk wala faale wuñu kenn amul benn réew ci àddina ma nga xamee ne lu mel noonu yaa ngi ko fay def te yoon da dal ci sa kaw am réew ni ñuy financer parti politique ak ni ñuy doxee yoon da koo sart teg ko ci ni que financement extérieur wala ay kuréel yu nekk ca bitim réew waru ñoo mën a joxe xaalis bu jëm ci am parti politique
li ciy ragal moo di ku nekk bitim réew di maintenant financer parti politique parti booba bu faloo wala mu am doole ca réew ma mën naa nekk di défendre intérêt yi réew ma ko financé wala ña ko financé nekk bitim réew yu wuuteeg intérêt doomi réew ma la intérêt réew ma loolu tamit dafa nekk loolu nii dañ ko nemmeeku ci livre bi wax ko ci biral ko wane ni que lu mel nii dañ ko fee war a jëlee taxte kat bu ñu amee lu ñu war a ragal ci lenn li war nañ ñoo mën a fexe ba loolu xew li nga xamante tamit am na ci te dama ciy dellusiwaat ndax daf maa ñor te bind naa ko ci livre ba mu yaatu moo di ñaari mbir benn bi mi ngi jëm ci diggante Ousmane Sonko ak boddi xeet gi nga xam ne dugal na ko ci biir Sénégal moo fi njëkk a wax waxu taqale ay xeeti Sénégal naan ay joolaa ak kudul joolaa ba mu topp ko ba porter plainte Sénégal ak waa Sénégal di dañuy néewal doole joolaa yi Casamance wala dañuy def discrimination Cour pénale internationale am na fa ay plainte yu fa Ousmane Sonko yóbbu ba Cour pénale internationale daf ko bañoon a nangu ni Sénégal li ngay wax ni amu fa te indi woo benn firnde ci plainte yooyu loolu ku lire livre bi di nga gis ma détaillé plainte yaay fa Ousmane Sonko déposé ak la mu wax ci Sénégal ba gàkkal deru Sénégal ba xam ne ñiy liggéey ci système Nations Unies nekk ay doomi Sénégal wala nekkuñu ay doomi Sénégal sax waaye xam Sénégal ndax yàgg fay ñëw wala yàgg jëflanteeg waa Sénégal dañ koo naqarlu tiislu ko ni nga kat lii yàq deru Sénégal mënut a weesu loolu.